asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. yéen baax ñu xaq. seen jotaay bi am na solo. lii mooy li am njëriñ nag. lii la sama baay bëggoon. waaye xalamul arwa ba ruux yi di nangam. ku di moom setul nga bëgg a naan la ruux bi. du yomb de. fu mu jëm. awalan. da nga toll ci masala bu am solo. diggante bi ngeen ne yow ak Bachir. bala maa dugg ci loolu. soxna Zeynaba. Seydi Arab. Seydi Mahamadul Muxtaar mu lay nuyu. di ziyaara jotaay bi yëpp. di baalu xaq ñëpp. di ndokkeel ñëpp. doon am bëgg-bëgg teew fi. te yàlla xàttewul ko. bëgg ngeen xam ne xolam ak jëmam yëpp mu ngi fi teew. ndax visite bi da ko fekk mu am programme bu mu war a taxawee. bi loolu jeexee suba mu war si xëyaat ak gannaaw suba. ak yeneen ngant yooyu mooy yi ñu mën a tudd. ak yeneen ngant yi ñu mën a tudd. waaye mu lay yëgal ne bés bi safoo na ko. neex na ko dégg na ci amoon na bëgg-bëgg jaam ak bëgg yàlla ak dogalam nga xamee ko noonu fi nga taxaw Bachir yow ak Babacar ci ki teg pot di jàpp dugal loxoom ndox ma di soppeeku nekk loxo bay dugg ca ndox ma booy jàng te seen loxo li ngay jàng dana la yiir ak dégg raxas loxo bi Babacar tudd balaa ngaa dugal sa loxo ci biir ndox mi raxas boobu lan la pour nga dégg loolu ngay xam maanaam bañ la raxas boobu dañ ko sopp nañ nga raxas sa loxo ñetti yoon qabla duxuuli fi inaa yi moo lay xamal ne loxo bi muy delloxaat la muy supp sa ndox ma yàqul ci dara. dëgg la. su ne la xoon waajib la pour nga raxas ko foofu la lay sonnalee. dëgg la. waaye yow mën nga dégg rek mu ne la sopp nañ nga raxasal loxo yi bala nga koo dugal ci biir ndab li gannaaw dañ koo sopp nag même sa loxo bi bu taxutoon sobe boo ko ci dugalee terewul ndox mën nga kon ni jàpp. léegi sëriñ daara dimbale ko moom leeral na laabal yére maanaam fuutin ci charia yàpp ji sax ko jàngale tey Baye Ousmane ak Alaaji Omar ko jàngal yow ci njàpp nga ko fekk léegi moom pare na njàpp xaw ma nag ku jamal ci julli moom am na qabla salaam ba'da salaam waaye ku jamal ci njàpp moom am na ay atti waaye gars yi miinu waaye damay bañ njàpp gi jël waxtu bi yëpp te waxtaan bi tàmbalee di chang yi tàmbalee di bala ngay jaamu yàlla laab la rek ñu bugg a laabal jëmm léegi yow sëriñ daal da ñuy dimbale ñu ngi àgg ci ñaareelu tomb bu am solo ci laab te jafe ñu bëri ba ilaa yawmina haada mooy gannaaw njàpp sangu farata waaw gaa ñi gën koo nii nii ci sangu set lan mooy gaar nit wala lan mooy dal nit ba tax charia ne ko war ngaa dem sangu ji sangu charia mooy laab loolu ñu xam ko suñ ko xamee ba pare ñu xam kayfiye bi mooy naka lañ koy defee fooy tàmbalee fooy paree ndax mën nga koo def mu yàqu wala déet ak boo ko defee ba pare yan possibilité nga ci am pour jaamoo ko yàlla suñ bi comme ñëw nga ci waxtu bi ñëw nga ci place bu baax a baax awal si Aboubacar ci loolu nga jàngalal ñu malaat bi jàngalal ñu mushahidin kiram ñi ngi topp ci àdduna dëggi sangu farata lan moo koy waral buñ ko xamee ba pare nees koy defee ci biir def ga bu ca sikk amoon nees koy jubbantee léegi nag ci biir njàngale ni comme yow sa façon ñun bu ñu amee question rek dañ koy daal di dugal bismillah ah waaw kan bismillah Babacar mooy continuer. incha allah wala ku mel ni moom danaa koy faral di wax xale yi ci daara ji li ngay jàng di ko tari dafa baax surtout nga miin di ko tari sa kanam kilifa boo dëngee mu jubbanti la boo génnee fi nga toog dangay wóor ne set nga ci dégg
ndax moo gën gàgga fii daara la nii la ko sama waay bëgg woon pourtant yéen a ngi ci dëgg guddi si gi nag ndax yi gënoon a itteel Cheikhna Ahmad Tidiane ci àdduna moom la téere bi nga xam ne moo tax teqali ko moom ba dee Cheikh Khalil la te dara taxut lu mooy atte yi rek te da ko mokkalo tafsir bi mu mos a teqali ko xaasim la am na ci masail yoo xam ne ci masabu imam Malik yi la tënk bu ko attee day uteeg ni ko ëhlu Malik yu attee man nga dem sa fekk ko ci beneen masab lu mel ni Ahmad ak yu mel noonu kon fi ngeen taxaw Basir foofu la léegi nag yow yaay continuer nga leeral yi mu wax ne mooy waral ci ngaay parce que waa ji dana tàng rek dem sangu wala mu am envie sangu mais am na foofu charia moo lay wax demal nga sangu forcément léegi nag boobu lañ bëgg a xam muy sabab bi ba pare Ouma Gueye mën na koo xam te Ndeye Amy Gueye du ko xam Ndeye Amy Gueye mën na koo xam te Ouma du ko xam dimbale ko rek aci boo waxee yi koy sabab nag léegi nga dugg ci ni ñu koy defee boo àggee ci ni ñu koy defee nag na nga jug taxaw ok jërëjëf embouteillage bi moo nar a gën a xar rek waaye bu ko defee fa lillahi alhamdu wa shukru jërëjëf sama maam yi waral sangu borom Ibnu Ashir dala koy wëyal ci ab baytu boo xam ne da nga ko ci déggee rek mujibu xaydun nifazun inzal maghibu kamratin bi farjis jaal boo demee ci xalil gars yi di la ko tënkal naan ñu ngi koy tënkee ci jani xàkka ñu naan la janaaba moom ñaari xaaj la kon sangu farata boo xoolee su ma ko tinki woon mën naa nekk ay juróom benn mais su ma ko tënkee rek dama koy def ñeent mooy janaaba luy janaaba ñu ne ñaari xaaj la mooy ku génnee ndoxam mën yu nag day génn ci góor day génn ci jigéen borom muqaddima tudd naa mën yu góor nan lay mel tudd na mën yu jigéen nan lay mel xanaa xamoo am na jigéen ñoo xam ne ñoom fooguñ ne dañuy génnee mën yu xamuñ ko xamal leen ko nag jigéen day gis mën yu maanaam ndox mu mel lu zaaru xaw a gelu lay nekk xam nga moom ak góor bokkuñ xam nga góor noonu yaxruju min maa'in daafiq googu nag fa la mbir ma nekk moo tax yàlla ku yéeme la min maa'in daafiqun su ma la ko mënoon a leeral rek mooy oto bu daw fi desar ñëru fàdd gis nga doole ji muy am lu mooy maa'un daafiq buy génn ci yow noonu lay mel soo doon nelaw mu génn ci yow wala nga yeewu mu génn ci yow wala nga doon sëy mu génn ci yow loolu ku mu génn ci moom sangu war na ci moom même bu dee ci nelaw la même bu dee ci nelaw la léegi jigéen bu tëddoon di nelaw gént ne mu ngi def rapport ak góor waaw yeewu gis tooy yooyu ci yëreem wala ci jiit laayam ndax dafa war a sangu ci farata comme bu dee góor ku jigéen kooku noonu maanaam bu géntee di sëy góor waaw masala bi nag ñëpp laa ko boole jigéen boo xam ne am day dal góor ñi day dal jigéen waaw góor tëdd ba ca gis den jinne Mariama waaw di nelaw gént di sëy ba ndox génn bu dee góor moom leer na day dem sangu ji bu ko fekkoon ci koor yàqul kooram ndem ci nelaw la waaw li may laajte mooy jigéen moom bu géntoon di sëy ak góor yeewu gis ne ndox moomu ngay jàngale génn na ci moom mooy yëg na boppam ba yeewu na gis na tooy ci awraam wala gis na jiitlaayam mu ngi tooy façon ndox boo xam ne wóor na ko ne du perte balance du ndox bu naturel nii ndax ndox ma nii boobu am na lu ko différencier ak ndox yi ci xaw a mel ni lu xaw a bu woowee dañ ne lu xaw a kole waaw ndax jigéen bu géntee say góor ba yëg boppam yeewu gis tooy ci moom dafa war a sangu ji comme góor wala déet boobu question dañ ko fa am ci janaab wàllu janaaba bi beneen bi mooy ndax janaaba mën na am te génn mën yu amul waaw ñaari yooyu bismillah comme li ma wax léegi rek janaaba mooy génnee mën yu day génn ci góor day génn ci jigéen mën naa génn ci nelaw ak ci yeewu bu ko defee bu dee ci góor la leer na bu dee ci jigéen la atte mën yu lañ koy attee rek mën yu bu génnee ci jigéen dafa war a sangu ji kon ndaw soosu bu mën yu génnee bokku rek li ñu doon wax ci ginnaaw du perte balance ak yooyu yu ci aju ndaw si dama war a sangu ji boo amee leneen sëriñ bi leeral ko leer na léegi waaw ndax janaaba mën na léegi waaw koy janaaba beneen xaaj ba mooy bopp sàkkara fàddu ci aw pëy loolu leerul de gars yi am nañu xamul bopp sàkkara am nañu xamul aw pëy maanaam awraab góor fi muy tuuree ndox
loolu dugg ci awraab ndaw si fi muy tuuree ndox moo tax borom ibnu asina bi far gis jaal puy wu mën a doon rek maanaam bopp awra ba mooy fa tolloog lañ xaraf ci góor rek su duggee ci awraab jigéen dugg gi rek kersa du jàngale fiq lii mooy awra lii mooy awra li nga bugg a xam mooy lii mooy awra lan ci awra mooy dugg ci jigéen mu war jigéen ji dem sangu ji mu war góor góor ci boppam dem sangu ji ndax lii yëpp wala dugg wala cet li wala ba fii wala na leer na leer kon nga jox sëñ daara mu dimbali xanaa nga wax la moom Alaaji Omar Ñas waxoon bam ne waa ji pay mu ne ko luy pay mu ne ko kanam ak jigéen mu ne ko luy kanam mu ne ko suufam mu ne ko luy suuf ci niñ ma ko nettalee mu ne ko ubbee sa noppi bu baax a baax te déglu benn yoon laa si jaar te du ñaar daal di ci jaar waaw day leer ubbee sa noppi bu baax te déglu benn yoon laa si jaar te du ñaar dama dellu si alxalifa Mouhamadul Fadil mu ne Mawlaay Cheikh bi da leen di jàngal am ko toog xaw a am complexe si li ngay wax mu ne ko waa buñ ci amee complexe ba leerut ñoom ñi koy jàngal nan lay leere si yow dëgg la de dëgg yàlla yow mi jàngale bu la dara jàppee ba nga mënoo leeral li nga wax ba leerut ki koy déglu nu muy leeree kon nag na leer sëriñ bi waaye nag dëgg yàlla ñun ñëpp xam nañ kuy góor xam nga si góor di sawe waaye léegi sëñ Daara problème bi ma am mooy baatu kamra dañ ne maribu kamratin waxut maribu dakarin waaw bu doon maribu dakar lii yëppay waaw dugg waaw waaw jigéen ji door a sangu wala góor door a sangu damaa bëggoon ñu wax nit ñi ne lii mooy kamra mooy li nga xaram mu leer boo demee ci góor buñ daggee bopp sàkkaraam li ñuy tuddee xarfal jarba dafay rasu waaw kay bu rasoo dafa am lu fay des loolu la ñuy tuddee bulit waaw kay leer na leen bulit boobu ci góor bu duggee si kanamu jigéen ju mën a doon day sangu loolu la bëgg a wax léegi am naa foofu question boobu leer na mooy su fekkee waa ji ak soxna waaw kat jël kamra leer na sëñ Daara nee na kamra mooy bulit mooy bu dee lii mooy zakaraab góor boo dalee ci catle ras-ras bi ngay njëkk a jot noonu loolu mooy kamra loolu lépp bu duggee donc loolu kesee dugg góor gi dafa war a sangu ji jigéen ñi dafa war a sangu ji daanu am na wala daanu amul moo ci yem waaw léegi bu duggut nag nga xam ne ah bu commencé tudd Modou Mbaye waaye léegi su fekkee ku góor ki dafa jël awraam mooy sexem bii teg ko ci kaw sexe jigéen di ko forote ci kaw maanaam di ko bomb ci kaw waaye dugalut ko wala bu amee lu dugg it jëmmi bopp bi moom duggul ba jeex maanaam as cat rek moo dugg foofu ndax sang war na ko wala déet waaw kay waaw sëriñ bi nay leer waaw man maa ëpp kersa lépp man waaw dëgg la waaw comme ni ko sëriñ bi leeralee mooy kamara boobu su duggee ci ndaw si mooy waral sangu kon bu ci duggut déjà doon seen si jabar fi ñu toll nii maanaam kamara rek lay wax gars yi xamuñ kamara nay leer nay leer maanaam sëriñ bi tudd na ko léegi li ñu xarafal ci góor noonu waaw bismillah li ñu xarafal ci góor noonu mu am tere bi par exemple su ma la mënoon a wax awraab góor tere bi ngay gis nii di ci njëkk loolu su duggee ci ndaw si mooy waral sangu su ci duggut waralu sangu mais ndaw si bu ko ci ba yëg bànneex waaw maanaam bu bulit bi yëpp duggul rek waralul sang waaw loolu leer waaw waaw bulit bi yëpp duggul kat waaye daanu am na waaye daa teg rek daanu waaw mooy mën yu ba génn rek waaw taxawal daa teg rek daanu moom waa ji daanu moom defe naa ne kenn du werante ne dana sang waaw waaye soxna si nga xam ne moom àggagul rond point guy gi mooy waa ji dafa teg rek daanu kon waa ji moom taxal na sobeem soxna si mais soxna si moom daanuwul te sàkkaraab waa ji bopp bi yëpp duggul ci sexe ndaw si waa ji moom dana sant ji loolu leer na ma wàññi la waa waaye ndaw si nag ndax dafa war a sant
mais léeg-léeg mu am waa ji jaxasoo sax xanaa coono ko jàpp wala stress moom fa yëngatu rek daal di àgg nga xam ne bopp bi nga wax noonu duggagul te daanu te sobeem suusu tuur na ci ndaw si ndax ndaw si dafa war a sangu ji comme waa ji wala foofu ndaw si sañ na jug rek dem raxasu rek comme ku tuur ndox takk mu raxasu na leer sobe si fan la tuuru ci biir awa. waaye man fu mën a tuur rek baaxul fu mën a tuur rek waaw xam nga sëriñ bi dama ko ci embouteillage bi waaye garaaw comme liñ jàngale rek sëriñ bi dafa bëgg mu leer te wax dëgg yàlla dafa war a leer nag mooy ndaw si maadaama moom génnewut mën yu awraab ku góor ku dugub ci moom rek sangu warul léegi nag su dee mën yu bi da koo takk kon moom dafa war a laab ci xabas mooy mën yu bi takk ci moom sobe la da ko war a raxasi bu ko raxasee attem nekk jàpp mu dem jàpp ji ndax bànneex bu mu yëpp wala mesure bu mu génnee. léegi janaaba leer na moom. waaw defe naa ne kenn ku toog fii amatul problème ci lu aju ci janaaba. leer na waaw am na beneen question bu des. dañ ne bokk na ci janaaba mën yu bu génn. dëgg la. ah waa ji toog rek ñu ne ko diw ñu ne la bay ko may nañ la biir màkk mu kontaan ba mën yu génn ci moom est-ce que dafa war a. waaw mën yu boobu du waral sangu ndax dañ naan la bu génnee ci aada bu ñu baaxoo. bànneexu aada. maanaam bànneexu aada boo xam ne baaxoo nañ ko waaye am mbégte ba mën yu génn ci yow. wala am yëg-yëg ci alquran wala ci leer wala yu mel noonu. wala nga am stress. wala nga am nattu wala bànneexu xibaaru tiis yu mel noonu. loolu bu génnee ci waa ji warul sangu ndax loolu ah. warul sangu. warul ci moom muy sangu ji daal. d'accord waaw. léegi am naa foofu beneen question. mooy kon mën yu bu génnee ci lu dul anamu bànneex bu ñu baaxoo. mooy bànneexu sëy. xanaa dafa jugee ci beneen mbégte rek la nga doon wut am nga ko sa doom jom mokkal na alxuraan may nañ la biir mag maa tudd yooyu rek. waaye am na koo xam ne sa visa bi génn na moom loolu ko yóbbu foofu. wala yu mel noonu. mu yëg ne lii génn ci moom buy sëy ak soxna génn ci moom. kooku waralul sang. waaw comme waralul sang may laajaat ndax des koy jàppee sobe mu war a def weesu ji comme ku tuur ndox génn ci moom wala ndax boobu mën nii dañ koy jàppee ne loolu laap la sëñ daara dimbali leen ñu ci laaj boobu ñu door génn ci janaaw. bi may njëkk a dellu sax mooy bi ngeen génnee léegi. maanaam moom la ñuy tuddee góor gu alde. jugee ndaw si àggagoo ci moom sa ndox tuur. loolu la ñuy tuddee góor gu alde. góor gi li génnee ndox mi moo ko sangu ci loolu. gannaaw ndaw si nag moom doxul bi xamul moo tax moom du sangu ji. xamoon nit boo déggee ñu naan la bi lasatin mu'tadatin fii nawmin aw yaqafa nit dafa mën a am bànneex léegi te sëyut ak jigéen. dëgg la. xool am na ñoo xam ne seen xool àgg na ci ñu daan. taxaw di xool ni ma daan. boo gisee ñu naan la kalaamu jigéen xawra la am na koo xam ne benn musicien la taxaw di ko xoolaat muy wéy xam nga ak seen curaay yu garaaw yooyu di baagantu dina ko dikk mu toone yàgg mu ngi yaaroo yàgg mu ne yàgg ndeke yàgg dina bu yàgg. dem na bu yàgg ba mu jógee fa mu toogoon dafa tooy xet. kon maanaam xalaat bànneex ci jigéen bu yëg ci sa bopp rek war nga ko mën yu génn loolu day waral sa bopp. yëpp waaw. xalaat baat xool baat jonjoo baat xublatu baat. mooy konante baat ba ci jokkoo gi sax. yëpp. day waral sa bopp. ndax li ko génnee bànneex la. wóor. kaddu gi nga dégg bànneex a dugg ah xam nga Bachir yéen it moo mën a jàngale. bi kalaami xaar. yeneen bi moo gën a xam ne am na ñoo xam ne bu ñuy dégg kàddu jigéen daal yeneen bi moo gën a xam ne maanaam bu ñu waxtaanee njaalo bi nafari aw qublatin aw mubasharatin moo gën a xam ne am na góor ñoo xam ne jigéen dañu romb gi daal moo gën a xam ne am na góor ñoo xam ne bu ñuy jox loxo jigéen bu ñu rotee ko daal
looloo tax mu xaraamal yëpp. daa dégg nañ. moo tax mu xaraamal yëpp. ñu naan la su fekkee da nga koy xalaat ba sa kanam jug te ndox génn dara génn yàqun jàpp waaye loolu ci heure sharia lay. waaw d'accord léegi ñu gañe temps tuuti janaaba moom defe naa ne tey jekku ngeen ko. jekku ngeen ko lool ci xaaj yu mu am ak ahkaam yu mu génni mooy benn ci yi ñu lim ne day waral nit ki sangu ci kon léegi leer na léegi gannaaw janaaba ban lañ mën a tuddaat. mën nañoo tuddaat li ñuy tuddee xaydu mooy mbërëg deretu règle ñenn ñi di ko tuddee indisposé mooy jigéen yi tay yi rek mooy jigéen li yàlla dogal moom loolu yàlla dafa dogal jigéen rek koy gis moo tax on mas nañ di jàng ñu ne nañ julli ji ñëpp génn julli ji benn waaye toog foofu góor la daal julli jul musée bi julli joo dama am ngànt mu ne ko mata jigéen nga kañ nga doon jigéen yaa ngi dégg maanaam xaydu moom dalaa bëgg a wax ne jigéen rek koy gis muy mbërëg yàlla dafa dogal jigéen bu amul feebar amul lu ko dal li normal bu nàmpalut nekkul ci période ëmb nekk jigéen guy gis mbërëg wala nekk jigéen goo xam ne ci aasu ménopause àggu fa daal jigéen gi dafa war di gis régal chaque weer ñii par weer ñii par 20 jours ñii par 15 nangam demee ba mu jeex régal googu nag su génnee ci jigéen dalay wax ne ñoom ay xaaj lañ ñoom jigéen ñi ki ko tàmbalee gis ki ko baaxoo gis. boobu ñëwal ci àtte bi mooy ba kañ lay waral sangu moom régal boobu. waaw régal boobu su demee ba dagg ba arrêté waxoon junj naa sànq arrêté gi noo koy xamee mooy jufuuf am na mooy nga dugal morso xool takku dalay deret wala nga gis l'eau balance boobu mooy ndox mu weex mi xamal na arrêté ne définitivement yow ndaw si fi mu arrêté da nga war a dem sangu ji bu dee waxtu woowu jeexagut da nga ko war a julli. maanaam da nga war a dem sangu ji yow ndaw si ñëw julli loolu mooy sa atti bu dee nifaas la ma dugalaale ko ci jigéen gi am doom moo koy gis loolu moom lii waral mu génn sabab la moo tax boo jàng xalil mëni xaydu danaan la day génn rek ci moom ci nafsu waaye nifaas li koy waral mooy wilaada mooy kon nga déggee ci ni jigéen gu amul doom mënta gis nifaas googu dañ naan la 60 jours mooy li gën a bëri bu daggee njëkk 60 jours yi mooy mu arrêté carrément ci ni nga doon xamee arrêté gi ci. bala ngaa dem si wilaada bi bala ngaa dem si nifaas bi sax delluwaatal gannaaw tuuti si xaydu bi. maanaam jàngale nga lu am solo. waaye jigéen ñi dañuy am problème bi ñëwee dagg. waaw loolu waaw. léegi mu ñëw dagg tuuti. arrêté ñëwaat. waaw maanaam bala ngaa. c'est que masala mii xam li ma gën a amoon solo fan yi damay jàngal ñaari jigéen ma laaj leen ko xamuñ ko moo tax yow fi ma ko laajee baax maanaam jigéen gi gis régal moo xam ko tàmbalee gis wala ki nga baaxoo gis nga gis ko tey samedi dimanche lundi mu arrêté da nga war a sangu ji maanaam deret fu arrêté rek arrêté gi leer na demal sangu ji nga tëbal benn fan ñaar mu ñëwaat jàppal na deret ji jeexagut mooy day dogotee day ñëw benn fan ñaari fan ñëwaat ñëw benn fan ñaari fan ñëwaat léegi nag dañ naan la loolu bu amee da ngay compter fan yi deret ji di génn mooy bu dee samedi ak dimanche la nga compter samedi ak dimanche lundi ñëwut mardi ñëwut bu ko compter waale jëlal mercredi ak jeudi la génnaat nga jël ñaari fan yooyu yokk ko ci ñaari fan yu nga amoon muy ñeent bu dee matal na sa aada baax na su ko matalut nga bàyyi ba aada ja mat su matee mu continuer di dogotee di ñëwaat nga yokkaat fan léegi nag nan ngay xamee ne ni muy daggee di ñëwaat deret ju bees la wala deret ju njëkk ji la boo demee ci borom risaala danaan la ci juróom-ñetti fan mooy semaine wala mu ne fukki fan mais boo ñëwee ci laxdar yi danaan la fukki fan ak juróom xalil naan la loolu mooy li gën a néew ci laab aksarul xaydi lil mubtadaati mooy aqallu tuhri mooy 15 jours yooyu lu néew yow ndaw si war nga koo toog te doo gis deret maanaam diggante ñaari règle minimum mooy deret fi mu arrêté ba nga sangu war ngaa toog lu mu gàtt 15 jours yoo xam ne waroo gis daraay deret ba 15 jours yu jeex fekk 15 jours yooyu jeexut nga gis deret jàppal ne ci deret ji nga bàyyeekoo ci la bokk ma nekk deret ju bees yaa ngi may dégg bu ko defee nag sa aada su matee baax na
su matut nga yokk fan yiñ la may su fan yooyu jeexee mooy ñetti fan ya deret ji di continuer ñun la jàppal ne yaa ngi ci jor ngeerlu xalil ne bu dee xàmmee luy xaydu ak nifaas boo xàmmee xaydu même bu ñëwaatee nga xam ne lii moom du xaydu waaye istihada la bu fa nekk sax du yokk ñetti fan bu mu la teree julli bu mu la teree def yi nga war a def foofu leer na bu ko defee jigéen ji deret ji su daggee nifaas kazalika atteem comme atteem mbërëm la rek bu la koy xalil di jàng loolu lay wax ñoo bokk atte day waral sangu ci yiñ lay tere ku am xaydu ci jàng alquran ci laal kaam alquran wér kaaba ga demeet ba mu jeex su daggee nag nga war a dem sangu ji nag kon deretu règle ak deretu ki am doom ñaari deret yooyu rek ñooy deret yuy génn ci jigéen saa yu daggee ñu ne ko war na nga dem sangu foofu la tënk kon bu jigéen gisee beneen deret bu bokkut ak ñaari deret yi mu am feebar du tuur deret wala mu defoon planification familiale bu sonal jigéen ñi la affaire bi def day defee di ko tuurloo deret tuur deret bu amul àpp gars yi di ko faj léegi nga dem ci sëriñ si ñu laaj la xaalis bu bëri fajal la ko waaye El Hadj Ousmane ku mënoon a dimbalee jaami yàlla yéen. dëgg la daan na wax ne bépp jigéen bu feebar boobu sonal nga ut lu tolloo pot ci xollitu gerte yi ngeen gis nii lenqali ba mu set baxal ko ci ndox par exemple boo ci defoon ñaari litre ndox nga baxal ko ba mu tolloo benn litre. nga xam ne xollitu gerte yi sax na ci sàpp nga teggi ko. fa mu nuggee ba nga mën a tàmbalee naan nga def ko camp di ko naan doo dem ñetti fan te loolu wéru ci boobu moom faj bu efficace la waaw am na nag leneen lu daan bind di ko joxe léegi-léegi ñu boole loolu ak lii waaye lii daal dafa nekk lu naturel loo xam ne ku nekk mën na ci am accès pour jigéen ñi am feebaru tuur deret bu bokkut ak règle ak deretu am doom di sonal kon ngeen jàpp ne deret boobu moom waralut sang deret buy génn ci jigéen te duwul ñaar yi Aboubacar jàngale nii waral ci jigéen mu dem sangu ji sangu set. dëgg la kon léegi dégg nañ janaaba ne day waral sangu dégg nañ xaydu muy deretu règle day waral sangu dégg nañ nifaas ne day waral sangu ak banaat buy waralaat sangu set. ñu ngi ciy yokku yéeféer bala nga see yokku beneen même ci xaydu boobu des na tuuti jërëjëf Babacar yàlla yàlla doon li ci des mooy ci deretam di digg di taxaw mu xam aadatoon na juróomi fan la bi matee juróomi fan ñu ko dolli ñetti fan mu dolli ñetti fan te dara ci taxaw juróom-ñett maanaam am na juróomi fan mooy aadaam ñu ne ko aada ji mat na waaye taxawut ñu ne ko dolli ñetti fan mu dolli ñetti fan te dara ci taxaw loolu moo ci des leeral ko mu doolee ñetti fan te deret ji daggul dafay dem sangu ji dañ ko lijji ànd ak borom këram xool weeru kooram deret jooy la nga deret ji feebar la feebar bu mën a doon léegi fokk mu dolli ñetti fan. wala maanaam nga seetlu ci li nga nekk noonu. waaw maanaam bu doolee ñetti fan gannaaw aadaam te seetu julli ji na. dana mën a ànd ak borom këram. léegi ñetti fan yooyu laa bañ am ñun torom ndax ñetti fan yooyu jigéen ñëpp ko mën a doon. déedéet ok maanaam moo tax ma ne maa ngi ñëw ndax dafa am fooy toll doo doole ñetti fan dëgg la dëgg la ki xaaratoom doon juróomi fan juróom benn ba fukk ak benn man na dolli ñetti fan waaye ki xaaratoom doon fukki fan ak ñeent bu doolee ñetti fan dafay jéggi xaddu bi kooku benn fan lay doon dëgg la ki xaaratoom nekk fukki fan ak ñett ñaari fan la mën a doon ki xaaratoom nekk fukki fan ak ñaar ñetti fan la mën a doon la ko gën a néew nag moo dugg si àtte juróom ba loolu laa soxla woon. jazakallahu xayr. dégg nga wax dañu wax tuuti jàllal ci beneen ponk janaaw bi. dars bi daal tey moom tawaat. loolu bu ko defee ñeenteel bi ci waral sangu rek mooy yéeféer bu tuub bëgg dugg ci lislaam kooku sangu day war ci moom ndax dañ koy jàppee atte ci ñu sobe ñi la bokk même bu mesure toon sax dafa judd ci ak sobe wala ci ak sobe la nekkoon rek innamal mushrikuuna fala yaqrabul masjidal haram ba'da aamihim hada léegi nag ba xam day tuub doo ko
sangu wala day sangu doogu tuub da ngay jàng Xalil ne càngaay li moom mu ngi ko waree ginnaaw bu mu tuubee yajibu xuslu kafirin baada shahadatin kon càngaay li baada shahadatin ci la war waaye nag wa saxa wir na qablaha njëkk seede ga te bu waqat ajma ala islam te fekk dogu na ci tuub maanaam bi mu amee intention dugg ci l'islam waaw donte ñëwagul ci jàkka ji wala fa ko gars yi di tuubalee nga xam ne dogu na ne moom day dugg ci l'islam foofu mu dogoo te tuddagul baatu seede yi ci kanam mbooloo mi man naa dem ñu jàngal ko nu ñuy sangoo wala bu dee xam na ko mu dem def ko ba pare ñëw tudd baatu seede yi te bu tuddee baatu seede yi kenn du ko waxaat da ngaa war a dem sangu ji wan waaw loolu leer maanaam foofu càngaay la wir na ci moom mais waragu ko woon kon war gi moom ginnaaw tudd baatu seede yi la kon pour ñi am problème daa war a tuub ba pare muy daa war a tudd baatu seede ba door a sangu waaw wala door a sangu avant waaw ñaari baax waaw ñu baax na waaw jeex fi mu waree mooy après mais wér na avant waaw jàllal ci beneen ñu gaa ñu ngeen wax wax bala ngaa jàll foofu it am naa ci benn laaj bismillah maanaam ci wàll mushrik bi ci jullit la jullit la mu ngi njàpp bi yàlla xàttee si biir njàpp li mu murtat man dina bokk ci point yi mu war a def diir bu gàtt yàlla xàtte mu tuubaat njàpp loolu nu muy def ak moom njàpp la yàqu waaw di jëlal sax waaw moom yooyu dafa bokk ci yàq njàpp ndax jàpp rek la yàq mooy ridda murtad mooy njàpp la yàqu na lépp ma yàqu wa man yakfur bil imani faqad habita wa huwa fil axirati loolu ko waral kon moo tax kooku maanaam jëmmim ji rek sobe la ba murtadee rek njàppam yàqu na léppam yàqu na demaat tuubaat jàppuwaat defaraat lépp ñu mën koo boolewaat ci jullit ñi maanaa jullit bu tubbi yàlla defal ko tawfiq mu gaaw tuubaat ndax ñu tax ma ne mu gaaw tuubaat mu gaaw mu tuubaat dañ waaw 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 léegi bi mu gaawee tuubaat dafay waraat mu dem sangu jiwaat wala déet maanaam riddatu muy tubbi moom yàq na njàpp loolu leer kii nekk ci l'islam am njàpp bu tooy xet ridda njàpp gi toj waaye dama ne kii ridda mooy murtad yàlla defal ko taw fi mu gaaw wàññeeku waat doo ko waat ci dugg ci l'islam ndax dana doy rek mu dem jàpp jiwaat pour mën a dem julli ji wala ndax dafa war a sanguwaat sangu farata comme ki doon door a dugg ci l'islam bi muy war a leen sangu farata loolu laa doon laaj ba xam alhamdulillah yaakaar naa jotaay tey bi bëri na jotaay bi mu gën a yaatu mu gën ko yii ma war a bëri ci dëkk bi dégg nga li mu wax faqad habita hamaluhu loolu moo tontu laaj bi ki nga xam ne dafa tuub dugg ci islaam xam nga lu sabab ñu koy sanguloo xamutoon sangu jànnaaba du ko daan def amaana gént na du jëmmin ne bi mu nekk sobe moo tax ñu koy sanguloo ndax sobe danaa tax yow nga raxas ko waaye yi waral sangaay dafa doon feeñ ci moom te duy sangu kon bala ngaa def dara sangul na nga set ndax laa yamassuhu illa al mutahharun looloo waral moom buy dugg si faaw mu sangu waaw kon dégg naa sëñ daal kon kii génn ci lislaam yàlla ñu ci yàlla boole musal amin te fekk jamono bi muy murtat amewul woon janaaba mu gaaw delluwaat ginnaaw tuubaat ci saasi moom sangu ji farata du ko waat bu fekkoon mu am jàpp nag jàpp gi yàqu na loolu laa dégg ci tontu sëñ daara bi amaa nag su doon ne moment bi muy murtat dafa fekk mu ngi woon ci janaaba bu mu sangoogul mu delluwaat duggaat ci lislaam kon fokk mu sangu janaaba ñu door a mën a jaamu yàlla ndax yii waral sangu dafa jeex
pour ñu gagné temps tuuti. wala yi koy waral jeex na de. yooyu mooy waral sang. faatu maanaam néew yooyu dañ ci utee ñu ne faral la te ñu ne ñu faral. ah waaw nan bu ci bokk yàlla na ci bokk. waaw boole ko si rek comme tiire yi daan lim dañ ko see boole. yow boole ko si jàngale ko ni ñu ko jàngalee rek. ku dee. waaw cangaayal néew. waaw. waaw. ma ne. waaw maanaam yi ñuy jàngale nii boole waale nañ ci rek ku dee. waaw. waaw d'accord puisque farata la nag. sang néew farata la xanaa day fardu kifaaya. day farata ñoo xam ne bu ba Ablaye ñëwee taxawu ko. wàcc na waa dëkk bi yëpp. bu ñëwoon jullee ko te man koo sang te sanguñ ko ñëpp am bàkkaar ak bàyyi fa. waaye kon mën nañ koo limaale te dañ koy limaale it nag ci waral sangu farat. léegi yooyu leer na. ak kii sang néew bi. ko dañuy sopp ci moom mu sangu ji. waaw. ko dañuy sopp ci waaw moom boobu moom warul waaye dañ ko sopp. ki sang néew ba pare moom mu sang. ba lañ koo sang. loolooy secret bi. ah nga sang néew rek yow daal di dem noonu. waaw moytu balaa yàgg ñu sang. waaw léegi loolu yooyu leer na ndax nag xam nañ liy waral sang. ci lislaam bu dul yi sang waru. yow yaay am envie def ko wala sa yaram laaj ko nga def ko. waaye waru sangu bi war ci charia yi laay laaj ndax nit ki nu ko neex la koy defee wala charia dafa tëral yoon wu mu ne nii lañ koy defee. jërëjëf. bismillah. jërëjëf maanaam laaj bi mooy càngaay lu koy waral njàngale mi leer na kon yii kum dar rek amatoo choix da nga war a sangu ji forcément ci charia bu ko defee ni ngay sangoo charia jàngale na ko mën ngaa sangoo ci ay façon mais dafa am façon bu gën boo xam ne nañ la wax ne sangoowal noonu acca bismillah. moo tax en général bu ñu lay jàngal ngëneelu sangu loolu rek lañ lay wax acca ñëw ci boobu. mooy boo tàmbalee dugal taxaw ndax mu gën a leer. te mu neex nag kenn du sang di toog gënul ngay taxaw te mu gën a leer. maanaam boo déggee yi ñu waral yi ñu tudd ne yëpp day waral sangu sobe da koy waral soboo koy waral dèjà ki am janaaba ki yore xaydu mu dagg ku yore nifaas mu dagg yéeféer bu tuub ak yu ñu mel noonu ndax janaaba yi ko nekkoon ak yu ci aju maanaam sobe moom fi muy tax diggante jumbax bi la ak oom bi boo xamee sobe si fi mu nekk dañ naan la raxasal sobe si su rek awalan avant tout nga doog a raxas lu ko daggee ci jumbax bi ba ci bëti oom yi soo paree ci loolu nga jàppal benn mooy cëriñ jàpp yi bu ne nga raxas ko benn yoon ba cëriñ jàpp yëpp mat su matee ñu ne la sa bopp na nga ko raxas ñetti yoon waaye nag gars yi dañuy wax ne balaa ngaa sotti ndox ci bopp bi jëlal tuuti ndox nga wis-wisal ko ndax bu dee ko amoon janaaba rawatina ba mën yu génnee ci yow rek day mel ni sa bën yaram yëpp ubbeeku te boo ci solee ndox yooyu rek mën naa waral ay feebar wala ay soj ak yu ñu mel bu ko defee nga raxas sa bopp ñetti raxas ba mu tooy bu ko defee nag nga raxas sa doq géeg yooyu nopp wi dañ lay bàyyiloo xel yooyu bën yi nopp yi da nga ko war a raxas doq li wàcc ba lii mat mooy li gën a kawe ci yaram li gën a kawe ci yaram moom lu ko daggee fii la jëm kaw ba lépp mat nga xaaj yaram wi raxas genn wàllu ndeyjoor bàyyiwaaleel xel poqotaan yi bàyyiwaaleel xel fii nii xóoti loxo yi fii nay tooy bàyyiwaaleel xel sa ginnaaw gi dañ laa wax ne raxas ko dafa war soo ko mënta jot ndax sa loxo yëggut fa nga wut ku la ko raxasal yaa ngi dégg waaye célibataire moom comme ku ñu wut xanaa ngeen ut benn njàmpe rek li leen borom Ibn Hasin mooy tawkiil mooy lu mel ni njàmpe wala morceau waaw bi mindil aw tawkiil googu nga raxas ndeyjoor ba mat raxas càmmoñ ba mat kaw gi man na nga raxas suuf gi raxas suufu ndeyjoor raxas suufu càmmoñ bu ko defee nag ci loolu mu naan la del bàyyi xel lépp loo xam ne fii lemu la ci yaram nga bàyyi waale xel nay tooy ndax doo bokk ci farataay sangu yaram wi lépp tooy moo tax bu lenn ci yaram wi manqué rek càngaay la mën naa bañ a baax ndax farata la pour lépp tooy ci noonu nag ngay dugalaale yéeni gi ak matal gi ak yu ci aju bu ko defee kii war a sangu moom day ñëw rek sangu wala dafa am intention mu yéene bu mu war a duggee sangu bi su dee dafa am bu dee waaw dafa war a yéene fan la koy defee ndax sañ na koo defee fu ne fa muy tànkee ndox ci robinet wala koy defee wala fa muy ubbee sang wala ban place exactement
lañ ne ko fii ngay fasee yéene ak bu yéene lan lay yéene. waaw kay foofu tamit am na solo mooy yéene dafa bokk ci farataay sangu mooy furudul xusuli xasudun yuxtadar léegi nag dalaa wax ne fi nga raxasee sobe si ba mu set ba leer na sobe dëñ na ci yow foog nga war a yéenee sangu maanaam li nga njëkk acte bi nga njëkk a def xam naa moom la ma ngi daan wax xob def waaw mooy dalee si jumbax raxas ba ci say óom kanama gannaaw moment bi ngay raxas sobe suuf foofu ngay fase yéene kon yéene bi foofu mooy maxallam foofu mooy place waaw léegi d'accord boobu leer na dégg nañ kii yéene pour sangu farata moom lan xam nga yéene mbiru xol ñu kii bi ci am mais lan la war a fas ci xolam xalil da koy leeral danaan la bu dee sangu dafa war ci yow lu mel ni janaaba wala xayd wala nifaas wala kufri yu mel noonu da ngaa war a yéene càngaay gi war ci yow maa ngi sàkkoo def lu ñu farataal ci man loolu lay wax ne sax bu dee xaydoo janaaba la nga boole ko benn bi mën naa yóbbaale benn boo yéene ñoo ñaan ñëpp baax na waaye nag ci la lay wax ne bu doon jumaa la ak janaaba nga dugal janaaba ji jël janaaba ba ko cee aj mu ne lan tafayaa ñoom ñaar maanaam lan tafayaa gi mooy ñoom ñaar ñëppay baax waaye in tafayaa ñoom ñaar benn du ci baaxati kon bu dee farata la da nga war a yéene sangu farata mais bul yéene sangu set pour boo paree dem noosi wala sangu set ndax tilim wala tàngoor déedéet càngaay loolu baaxul da nga yéene def loo xam ne dañ koo farataal ci yow mooy càngaayal farata boo ciy dugalaale sunna mooy juma ak yuñ mel nga dugalaale ko ci mais doo jël sunna gi boole ci farata ji bu ko defee du baax maanaam pour gën a leeral kii sangu mën naa fas ne janaaba gi nekk sama yaram laay fas yëkkati wala mu ne maa ngi fas yéene def loolu yàllaa ko farataal ci man loolu moom mooy li muy yéene léegi nag nga ne su dee par exemple ñaari sangaay dafa teew bii war bii waru am na bu ci mën a yóbbuwaale moromam nga exemple ki yeewu bisu aljuma sangu juma nekk ci kanamam sangu set nekk ci kanamam muy bu farata bi waaw man na yéene sangu farata bi mu tabbalaale ci yéene jumaa ji te dana ko yóbbu loolu nga wax waaw loolu leer na waaw bismillah man am naa ci laaj waaw maanaam bi nga yéenee xam nga cangu farata ak cangaayal sunna ak cangaayal sopp ak cangaayal aada ñeenti xeeti cangaay moo am bu fekkee cangaayu farata bi nga taxaw jàngale nga si régime bu gàtt ki ñëw ubbi sant bi taxaw yéene sottee ku raxa ba mu seet wecc lépp tooñ cangaayam baax na ndem yéene na la mu war a yéene jàpp li nga wax ni léegi si biir kii bi moom lay laaj maanaam njàpp benn bi ñu def noonu ba pare bu ko deful nag si cangaay li lan mooy àtteem ndax nit am na droit sangu cangaay li te du jàpp dégg nga laaj bu baax dégg nga woon acca kon bismillah taxawal sa ma loolu sa bu ma ko laaj Babacar waa daara ji toog laa ko bëgg a laaj waa daara ji dañ fee bëri trop te Babacar sonn na Souleymane ana Mohamed Diang borom séet damay ragal masala yi fëtt nag day gën a leer incha allah Mohamed dégg nga li ma laaj ah ku mën a tontu rek tontu ñu gañe tontu maanaam yéen ñëpp laa ko laaj kii dafa tudd léegi njàppuli si biir cangaay ki sangu ba pare te deful njàppuli ak ki nga xam ne dama lay jox nga tontu ak ki nga xam ne moom def na njàppuli Ablaye mu ngi koy tontu bismillah waaw déedéet dégg wax na nee na baax na waaw na ko wax ñu déggu acca acca wax na dëgg wax na dëgg baax xam nga lu ma jublu si loolu nit da nga ko laaj masala rek mu ñaxatoo xeb amaana sax xam na ko de waaye muy xalaat nan est-ce que su ma waxee du ma juum parce que fekk da koo bett ak ñàkk miin maa ngi fàttaliku maam laay rahimahullah ana bi ko maam Tijaan njëkk a jox xutbatul xeen ma fekkee ko xoolal maam laay ni mu yàggee si jàng ak jàngale
bi mu taxawee dafa ñaxtoo xet xam nga lu tax pression bi da ko bett maanaam njàpp loolu bu fekkee ca ngaay lu mel ni ca ngaayal jànnaaba la wala mbërëg wala nifaas boo deful njàpp li yàqul ci dara mën nga ubbi sens bi taxaw sotteeg wala nga tëmb si géej gi sangu ba seet génn allahu akbar julli da nga wax baablaay du jar ngay jàpp léegi nag problème bi mooy bu fekkee ca ngaayal jumaa njàpp loolu lu mu ci doon bu fekkee ca ngaayal yi ca ngaayal jumaa la te ca ngaayal jumaa ku ne xam na ne sunna la wala ca ngaayal xeet bi ñu baxee ko mooy luñ sopp sa yarama tilim nga tàng dem xappoo ndox bam set ak saabu mooy ca ngaayal aada léegi ca ngaayal jumaa loola soo baxee njàppale nag boobu mooy laaj kuy tontu jimb man min kum ma jox la acca te ñëwee leen ko rek bu jubóor rek ñu jubbanti ko loolu bu leen ko ragal maanaam fii daara jëla acca tafadal waxtu waa ngi dem asalaamaaleykum wa rahmatullah njàpp loolu bu ko bàyyee yàqul ca ngaayal jumaam waaye nag bàyyi na jëfi yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaxte noonu la ko daan yonent bi di defee kon nag boo du yàqu jumaam ca ngaay jumaam ku d'accord ci li mu wax Baye As d'accord kay wax li nga d'accord أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لمن ليس يفي بحمده سوى الذي يثبته لنفسه أحمده على جميع فضله معترفا بمنه وجوده بقصنا بعهد خير خلقه وتلك شيقنا وحزب عبده ثم الصلاة والسلام على الأكملان على سيدنا وإمامنا محمد سيد الوجود وعلم الشهود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأن خلفائه ñu ngi leen nuyu bu baax di wax ne dañuy wax ne bépp cangaay loo xam ne fekkee dafa ji war comme sangu janaam dafa war boo si jàpp wut boo jullee wér na waaye bépp cangaay loo xam ne warut dafa nekk sunna wala mën duub boo si jàpp wut boo jullee julli gi du wér lu may war ne jumaa boo sangoo te jàpp woo si jumaa googu doo si mën a julli ndax jàpp doo si mën a julli jumaa ndax jàpp ndax dafa nekk mën duub te jàpp dafa nekk loo xam ne farat di war la loolu moo tax mënta ne boobu tontu baax na léegi nag fi ñu toll nii tontu jimba bi moo leeral tontu bi damaa bëgg ci daara gi bu ñu laajee question li nga jàpp rek waxal loolu njuumteel biir daara bu njuumte waaw te fii mooy daara ji bu ko defee gàccak daara dañ ne moo gën gàccak tànt waaye nag cangaay li nga xam ne dafa war dafoo njàpp la du yàqu cangaay la mais soo paree est-ce que noonu ngay julli jee cangaay li war li elas wax ko léegi li nga ko wax leer na nañ maanaam cangaayal jànnaaba jum mën a doon xismaa li nga wax jum mën a doon cangaayal jigéen ji am reegal jigéen ji am nifaas yooye bu la neexee nga dugg si géej gi patax patax tooy génn allahu akbar kabar julli loolu leer na bi mënta ñàkk njàpp te njàpp la booy jàpp njàppal farata nga yéene mooy cangaayal jumaa wala cangaay loo xam ne du farata bépp cangaay loo xam ne sunna la mandub la ni ki julli war a julli ci xeet danga say njàppal farata cangaay loola bu la ci subaar fekkee ak njàpp loo mën nga koy julli xeet loolu leer na loolu leer na sax waaw loolu wér ah yéen de jàmbaar de wax dëgg yàlla gën ngeen a dalal suñu xel bu baax a baax a baax waaw defe naa ne li ñu bëggoon ci jotaay bi yàlla defal nañu ko mooy jotaay bi saf daara yaakaar naa ne yéen ñëpp yëg ngeen ne jotaay bi saf na daara masalaay fiq yi leer na taxit wér na yàlla nañ ko bokk jëriñoo ko
bi jaahi mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa bi himmati mawlana tijaani